te yonent bi ay maqaama la yor du benn maqaama Baay Ñas nag daf koy tagg ci ñaar yëpp soo xoolee fa mu koy waxee aya sifatan qad shubbihat bismi fa'ili mata ji'ti fi'lan sirti hayrata aqili fa innaki jam'un haythu anti shu'unuhu wa qad ji'ti fardan duna shaklin mumathili فلولاك يبقى الحق حقا وما دري ولولاك يبقى دائما أن مواسلي عليها صلاة الحق بالحق وحدها لئلا تكن بطراء في أين واصلي lii nii soo ko bëggee firi il faut nga dugg ci dëgg-dëgg yonent bi ndax Baay Ñas radiyallaahu nee na yonent bi fii sifa la ko jox moo tax mu jigéenal damaayir yi ayaa sifatan yow melo nga xam ne melo yàlla la qad shubbihat dañ laa niróoleeg bismi faa'ilin ci ismul faa'il muy jox tamit ñiy jàng naxu seen gëdd ak ñiy jàng sarf ndax pour nga mën a firi bayt bi il faut nga xam lan ma ismul faa'il nga xam li sifatul musabbaha bismil faa'il ismul faa'il mooy ki jëf ismul faa'il mooy turu ki jëf nga ne ad daaribu ki dóor al aakilu mooy ki lekk an naa'imu mooy ki nelaw al zaahibu mooy kiy dox loolu mooy ismul faa'il dafa am lu ñu tuddee sifatul mushabbaha bismil faa'il melo gi niróoleeg ismul faa'il waaye du ismul faa'il waaw su nekkee ne nga muhsin ismul faa'il la mooy ki rafetal xasanun sifatul mushabbaha bismil faa'il la xasan ak muhsin xasan di sifatul mushabbaha bismil faa'il muhsin mooy ki rafetal ku rafet ak ki rafetal ki rafetal nekk ismul faa'il ku rafet ki nekk sifatul mushabbaha bismil faa'il loolu il faut nga jàng arab doog a mën a xam lan moo teqali diggante xasan ak muhsin sifatul mushabbaha bismil faa'il ak ismul faa'il léegi yàlla nag moom mooy ismul faa'il yàlla mooy ismul faa'il yàllaa jëf lépp lu am yàllaa ko sàkk yonent bi nag lan la bàyyi nag mooy asifatul mushabbaha bismil faa'il mooy melo guñ ndóoleeg ismul faa'il moo tax mu ne ko ayaa sifatan woo naa la yow melo bi nga xam ne qad shubbiha dañ laa nuróole bismi faa'ilin ci ismul faa'il mata jiite fii la soo ñëwee nekk jëf sirti hayrata aqilin mooy da nga mujj gëlëmal borom xel mooy ñi gëlëm ci yonent bi comprendre nuñ ko mooy ñi ko jàppee fiilan te wa huwa sifatul mushabbaha bismil faa'il waaw fa innaki jam'un yow yonent bi yaa nekkoon lépp haysu anti shu'unu ba nga nekkee mbiru lépp yaa nekkoon lépp ba nga nekkee mbiru lépp fa innaki jam'un haysu anti shu'unuhu wa qad ji'ti fardan tey ñëw nga nekk kenn ci biir lépp ga looloo day waar démb lépp yow la woon ndax lu yàlla sàkk moo ngi ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad donte am na ñuy critiquer loolu waaye loolooy am lu yàlla sàkk rek moo ngi fàqee ko ci leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yi moo nekkoon lépp démb mu ñëw nekk benn élément ci biir lépp bi waqad jiiti fardan nga ñëw nekk kenn duna shaklin mumasili bàyyi ba mu woowee yonent bi soo woowee jawaabu nidaa i day ñëw mooy tontu ko woote gi bàyyi ne ko lan la mu ne fa lawlaaki yabqa alxaqu xaqan wa ma duri fa lawlaaki su nekkuloon yow melo gi yabqa alxaqu yàlla dina des di xaqan di yàlla wa ma duri kenn du ko xam su nekkuloon yow yàlla dana des di yàlla te kenn du ko xam walaw laaki yabqa daiman an muwasil su nekkuloon yonent yàlla Muhammad yàlla dina des ba àdduna jeex kenn du yegg yàlla ndax yonent bi mooy barzax bayna al xaqi wal xalqi mooy barzax bi jaar diggante yàlla ak mbindeef mi amul luy jóge ci yàlla di jëm ci mbindeef mi te jaarul ci yonent bi amul luy jóge ci mbindeef mi di jëm ci yàlla te jaarul ci yonent yàlla Muhammad moo tax soo bëggee yegg yàlla da ngay jël salaatul fatih wirdu ko ne ko yow yonent bi alfatih yaay ubbi li maa uxliqa li tëju woon li yaftaha laka al baaba baynaka wa bayna allahi ngir mu mën laa ubbil buntu sa digganteeg sa borom ndax moo taxaw ci buntu yàlla gi ku ubbilul doo dugg anta baabul ilahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu l'imam al bakri nee na yow yonent bi yaay buntu yàlla koo ubbilul doo dugg moo tax Baay Ñas ne yonent bi su nekkuloon yow kenn du yegg yàlla mooy barzax bayna al xaqi wal xalqi moo tax naar ba ca Mauritanie ne ko law lam takun bayna al awalimi maabaran lam tazhari al awsaafu wal asmaa yow yonent bi law lam takun soo nekkul woon bayna al awalimi diggante mbindeef yi maabaran pont soo nekkul woon pont buy nit di jéggee lam tazhari al awsaafu wal asmaa konoon melo yi ak tur yi dara du feeñ yow yonent bi Cheikh kon xam naa li ñu amoon ci waxtu mu ngi jeex waaw ñu bàyyi la nga tàggoo ndax waxtu wi jeex na tàkk barakallah يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم